وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñ ñaari waajur yi, di nuyu doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk si àddina bi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo His Excellency président Adama Barrow, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ñaanal képp koo xam ne waxtu wii caabi na féetee gannaaw nga nekk ci xat-xat, yal na yàlla teggil la ko ba delloowaat sa biir njaboot. di ñaanal képp koo xam ne sa yaram ngi sutante nga nekk lopitaan, yal na yàlla may la wér ba nga delluwaat ci say biir njaboot. di ñaanal waaye dawlu yi di ci jiital suma pa Alhaji Moustapha Mboup, di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak képp ku fa fekk ak ña ko fekk. di ñaanal suma waajur bu jigéen ñi fi des, yal na yàlla yokk ko dëgër yàggal ko ci kanam njaboot ji mu gunge ba ca kanam. di nuyu suma ñaari ustaas yi nga xam ne toujours ñoom laay bokkal programme bi, di ustaas Moustapha Sall nekk fële ca biir Kaama, am fa daara ju mag di liggéey bu rafet ci diine ji. di teg ustaas Moro Kana ji mi nga xam ne moom it mu ngi fii Brufut Ghana Town, amee fi daara ju mag moom it di liggéey bu rafet ci diinal islam. di leen fàttali rek ne leen Al Insaan Foundations ñoo leen di indil waxtaani taxaw daara àjjuma bu jot. di leen won ne Al Insaan Foundation nag moom li leen tax a jóg mooy jàppalante daara yi, jàppalante jumaa yi, jàppalante néewi doole yi. di waxaat rek ne képp koo xamante ne nii dimbalante daara yeeg néewi doole yi ñor na la, suñ numéro bi mu ngi noonu di 3970794 3970794. lépp loo xam ne rek nit dugal nañu ko ci dinañ ko jotale ñi nga xam ne ñoo ko yelloo. yàlla nag xeebut yeebut, ñun xeebuñ dara lu waaye am rek boo ko dugalee incha allah ñi ko war a jot dinañ ci jot. kii jàkkaarloo yéen di Ami Mboup Thiam ma fas yéene bàyyi nag ustaas yi ñoom tamit ñu daal di nuyu. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin nabiyina wa xabibina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. mbokk yi gannaaw bi ñu sant borom bi subhanahu wa taala julli ci yenent bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaa bi, al ustaas Moro Kana ji ci sama ndeyjoor, soxna Ami ci sama càmmoñ, di nuyu suñu caméraman bi, waaye di nuyu yéen ñi nga xam ne yépp yéenay safoo programme bi di ànd ak ñun saa su ne weekend bu nekk ci seen jotaay ànd taxaw daara. waaye di nuyu waa réew mi yëpp ñu nekk ci biir réew mi ak biti réew, di ñaan yàlla na yàlla jàmmal ñépp, ñu nekk ci lal hôpital yi yàlla na yàlla may leen ak wér, ñu nekk ci xat-xat ak jafe-jafe suñu borom tekki xat-xat yi ak jafe-jafe yi. réew mi yàlla saxal fi dal ak jàmm ak déggoo, musal ñu ci lépp loo xam ne fitna la, lépp loo xam ne mën naa jax-jaxal dal gi ak jàmm gi nga xam ne moo nekk ci biir réew mi. kon dellu si nañ ci seen jotaayu taxaw daal incha allah, seen mbokkal Moustapha Sall. léegi ñu dugg ci programme bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf ustaas ñu ngi laa fay, kàddu yi rafet na. ma dal di bàyyi ustaas Moro Kana ji moom it mu jàll di nuyu ci kàllaamay mandi. bismillahi ustaas. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi hadihim ila yawmi alqiyama. mbe alatendula subhanahu wa ta'ala mansa kallanke mbe salla kilabama sallallahu alayhi wa sallam, anala bundunkelu anala saybolu ani momo bulata ila kando silo noma fo jannin alkiyam lolum sini nobota je mbe sohna Amina Mboup kontonna tememu Al Insaan Foundation wala ñaton koti ben ko fñama fanan kontonna Sir Moustapha Sall natale ka programme ni ka dunga kono ka dengal alhamdulillah be banko dingol be kontonna momo tola ni momo konton la
momo be dawda bantala banko kan banko jankam be konton na misilme a konton drola be na konton dro fana futan la president la nyaton ko la anala dokula be dina alfa konton na ni ada alfalu be ala danna subhanahu wa ta'ala programme ni faala saken be na fati dunya jangane akiyam la lon sini be ala danna fana subhanahu wa ta'ala faala se baraka ke Fulbe TV ito la ka programme ni camera ni benna camera mano kontona an Fulbe TV ko be duale barakola wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baraka baake oustaz ñu ngi laa fay yàlla nangu ñaani waaw tey nag ñu leen fàttaliwaat rek ne leen ba tey rek Al Insaan Foundations la Al Insaan Foundations ñooy indi programme yi waxtaan taxaw daara ànda taxaw daara ñun ñoo leen ko dee indil ajuma ju nekk rek di fàttalikuwaat rek suñu yëngu rek mooy daara yi jumaa yi yaa néew doole yi suñu wéef nombre bi mu ngi noonu di 3970794 3970794 képp koo xam ne jàppalante rek yëngu yaa ngi ci yëngu wala ñor na la loolu dugal ci suñu wéef nombre boobu rek incha allah nañ ko jotale ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo tey nag oustaz ñu daal di am topic bu am solo topic boo xam ne tubaarfakala masha allah di naka tey Uhud la ñoo dugga waa incha allah kon ñu ngi dugg ci topic yi Uhud ñëpp buñ ne Uhud xam nañ ne xare Uhud mooy bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare ak éféer yi waaw tey foofu la ñoo dugga muy topic bu am solo topic boo xam ne masha allah léegi ma daal di bàyyi ustaas yi ñoom tam ñu daal di door dugga bismillahi rahmaani rahim ustaas bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu ngeen yowaay beneen yoon soxna Ami comme ni nga ko waxee dellu si nañ ci beneen jotaay boo xam ne ci topic yu am solo yi nga xam ne danay soxal nit ñi saa su nekk ñi di ko jàngat da ciy génn ay bind yoo xam ne dana leen mën a jëriñ ci seen dund dëgg la ndax lislaam léppam ay njàngale la te du musa xeew yi te nag yël topic boo xam ne bu am solo la boo xam ne bind yu bari mën nañ ko ci jëlee mu di xare Uhud ghazwatu Uhud dama xare boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ñu ci jàngal ay bind yu am solo bind yooyu bokk na ci topp ndigal dëgg la lan lay jëriñ ñaareel ba ci jàngee mooy am yar lan lay jëriñ ñetteel ba mooy muñ lan lay jëriñ ci bind yi ñu ci mën a jàngee ñeenteel ba mooy asabaat mooy sax mbir boo ci nekkee léeg-léeg mun na jafe waaye nga am sabaat nga am sax ne ca dëgg la rek continue commencement du neex xam ne commencement du neex ak lu mën a xew rek saxaat rek nga continue saxaar waaw boo saxee rek waaye beneen ba ci mën a jàng it mooy doomu aadama saa su ne del dellu di jàngataat say njuumte dëgg la nga di ko defar parce que yooyu yëpp dafa feeñ ci biir xare bi yàlla dañu ko nettali borom bi subhanahu wa taala wax nañu ci surat Ali Imran tufal ji tuuti ci xare bi yàlla ne wa id gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqaa'ida lil qitaal ñen yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam fàttalikul bi nga xëyee ab bis rek génn ci sa njaboot di wàccee jullit ñi kenn ku nekk nga koy placé ne ko yow toogal fii yow toogal fii yow toogal fii ci xare bu Uhud ngir préparer lan xeex bi xeexu Uhud yàlla wallahu samiun alim yàlla ne maa ngi gis wala maa ngi dégg waaye xam naa it wallahu samiun alim li sababu xare bi mooy gannaaw xare Badar xam nga xare Badar moo jiitu xare Uhud gannaaw xare Badar bi jullit ñi duma yéeféer yi dëgg la duma yu xare métti ba daal jullit yi ñoo duma woon xare Badar mooy foos xare bi jullit ñi duma yéeféer yi ok duma yu métti léegi nag duma yooyu naqadi na yéeféer yi ñu dem waajalaat seen bopp ñëwaat ngir fayu noonu la mbir mi demee jamono jooju Abu Sufyaan moo jiite mbooloom yéeféer yi bi xabaar bi yegsee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yéeféer yi kat lañ leen duma yi ñu leen duma woon ci Badar moo leen naqari ba waajaat nañ ba jekk ñëw pour fayuwaat ci kaw jullit ñi pour songaat leen Yonent bi daal dajale waa Madina jullit ñi nekk Madina
daal di diisoo ak ñoom laaj leen xalaat fii nag lu am solo la yonent bi bi mu leen dajalee di leen laaj xalaat yonent bi ci boppam moom li doon xalaatam mooy nañu suurawoon Madina nañ ko wër aar ko ba yéeféeri buñ ñëwee buñ mën a dugg loolu buñ mën a dugga buñ mën a dugg ok loolu mu doon xalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam waaye lenn ci saxaaba yi ñu ne déedéet ñoom gisuñ loolu moom yonent bi xalaat bii mu am ñoom gisuñ xalaat boobu moom ca lañ ne yàqule non déedéet léegi ñu ne leen luy seen xalaat ñu ne ñun luñ gis mooy au lieu que ñuy toog naan dañuy aar dëkk bi di xaar gaa yi ñeeg si nañ génn fekk leen foofu ngay gisee kilifa gu mat kilifa nan lay mel dëgg la yonent bi yàlla ko yónni yàlla moo koy wax yu mu am xel moo xam ne kenn lam-laamee woon ne mu ëpp ñëpp xalaat dëgg la waaye bi mu xalaatee ne nañ toog aar dëkk bi ba gars yi bu ñu ñëwee duñ mën a dugg saxaaba yi ne déedéet ñun gisuñ loolu nañ jog fekk leen ña day ñoom waxoon yonent bi daf bàyyi xalaatam ci suuf jël xalaatu saxaaba yi parce que diisoo bokkul ak alquran bokkul ak loo xam ne wax yu la yàlla bu wàcce wax yi ne nañ def nangam foofu laa jotuñ fa xalaat dëgg la waaye su dee mbir àddina yi ak stratégie teg pexe loolu xalaat la laaj yonent bi mën na am xalaatu boppam keneen ci saxaaba yi am xalaat boo xam ne moom it ni ko yonent du gisee moom gisewul noonu dëgg la te du am problème waaw weccoonte xalaat weccante xalaat moo tax alxuraan saa su ne muy digle wa amruhum shura baynahum seen mbir yëpp weccante xalaat la diisoo la ba alxuraan sax dafa soñ yonent bi ne ko wa shawirhum fil amr booy def dara diisool ak ñoom yonent bi bàyyi xalaatam boobu mu xalaatoon ci ne nañ toog aar Madina ñàkk ko ba duñ dugg jël xalaat bi nga xam ne lenn ci saxaaba bi moom lañ am mooy nañ génn ci lañ génn nag dajeeg yéeféeri fii ñuy wax Uhud fii ñuy wax Uhud bi ñu dem nag foofu naafiq yi ñu ngi ci biir jullit ñi yàgg na ci àddina yàgg na ci àddina jullit ñi dajale nañ lu mat junni nit ci seen arme bi ci seen mbooloo mi dëgg la bi ñu dem Abdullah ibn Ubay ibnu Salul moo doon njiitu naafiq yi bi ñu dem mu fexe ba confiné daanaka koota mbooloo mi yëpp mu confiné ne leen dëpp nañ dëpp ñi gars yi dañuy xar yu rek fii xeex amut fi xeex amut fi ah léegi mu dëpp moom daanaka ak ñetti téeméeri gars yi dëpp nañ wàññeeku nañ daanaka léegi da nga gis ne loolu or la di mooy naafiq rek ñi nga xam ne ñëpp seen pas-pas dëgërul dëgg la ñëpp ànd ak moom daal di wàññeeku moo tax alxuraan yi wax ne wala ya'lama alladina naafaqu ngir ngeen xam ñi nga xam ne ay naafiqi lañ nekk ci seen biir dëgg la wa qiila lahum taalaw qaatilu fi sabilillah kaay leen ngeen ànd ak ñoom xeex ci yoonu yàlla dëgg la wala aw idfa'u su ngeen mënta xeex ci yoonu yàlla it ak lu mu gàtt-gàtt sax minimum ngeen défendre dëkk bi su dee yàlla taxul leen def sax waaye dëkk bi ñun ñoo ko bokk suñ ko attaqué tas ko ñun ñoo yàqule suñu mbir àdduna mooy yàqu kaay leen nga ànd ak ngeen ànd ak ñun ngeen fas yéene xeex ngir défendre dëkk bi sax at least aw idfa'u waaye lu seen tontu qaalu law na'lamu qitaalan la tabaanaakum ñun suñ xamoon ne da ngeen dem xeex kon dañ leen topp waaye yéen li ngeen dem di xeex du xeex xoolal xeex amut fi Abdullah ibn Ubay fexe ba convince lenn ci naafiq yi nekkoon ci biir jullit ñi côté bi yëpp mu convince leen ne leen nañ dëpp gars yi dañuy xaru rek ñii dañuy font nit ñi law na'lamu qitaalan la tabaanaakum yàlla foofu nekk mu ne hum yawma idin hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman mu ne keroog bis boobu noonu kéeféer lañ gën a jege ci ngëm yàlla dëgg la su fekkoon ne ngëm yàlla dafa nekk nii kéeféer nekk nii mu ne Abdullah ibn Ubay ibnu Salul ak ñi ànd ak ñoom kéeféer lañ gën a jege ci ngëm yàlla yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim dañuy wax ci seen làmmiñ loo xam ne ci seen xol nekku ci kon loolu mooy denja bi nga xam ne naafiq am na ko ci biir mbooloo te léeg-léeg mbooloo mu ci nekk nag mun na am du ko ñàkk
kon da waaw ngay du gis ko ñàkk moom mu ngoog mbooloo moom dajaloo mbooloo da ngay gis oustaz ne fu mu amee rek foog mu am ñoo xam ne mu ngoog la ñoo wone nekkut ci ñoom Aha. loolu moom du ci da jeex ngay gis ne loolu moo sabab koota mbooloom jullit mi yëpp daal di dellu ginnaaw ñu bàyyi fa daanaka 700 yoo xam ne ñooy soldaar yi ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam salaam bi ñu demee yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di leen placé ñoom ñëpp kenn ku nekk mu placé rek ci fa mu lay placé ñu yor fett yi mooy leen yéen yéeg leen ci kaw montagne bële mooy Uhud loolu moo wax indi xari Uhud mooy leen yéen yéeg leen Uhud ne leen nag laa tabrahu amaakinakum seen place bii ma teg leen bu leen fi jógee mukk bu ngeen gisee ñun ñu mën yéeféer yi gañe leen bu leen wàcc bu ngeen gisee ñoom ñu mën ñu ba ñu gañe bu leen wàcc yéen daal lu mën a xew bu neexee ba leen wàcc bu naqaree ba leen wàcc gars yi daal di dem ci loolu moom xeex bi tàmbali fos ci lu njëkk mooy jullit ñi ñoo dominé jullit ñi ñoo dominé boo déggee ma doon wax astabaat mooy muñ mooy boo xëyee rek nga dominé man nga wax ah léegi kay moom dangaa yaatu affaire bi jaaxal mu ngoog dangaa naagu naagu yaatu moo tax soog siit bu mu def ci sa xel mukk nga ne léegi kay jaax naa toog naagu déedéet dëgg la foos ñoom ñoo wiin ñoom ñoo mane buñ mane ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jabalu Uhud doon fetti sànni fett yi gis ne ah ñun kat wiin nañ xaaral ñu wàcc kon dem bu ñuy séddale màng mi bu ñuy séddale koom-koom bi ñun tamit ñu am ci gars yi ne leen ñun biñ ñuy taxawal fii waxoon nañ ñu ne buñ wàcca bu ñu wàcc buñ gisee ñu wiin bu ñu wàcc buñ gisee gars yi ñoo leen man bu ñu wàcc buñ wàcc waaye ñenn ñi ne déedéet faaw ñu wàcc léegi kay moom comme que gañe nañ ñun dañuy wàcc dem ba mu des lenn ci ñoom ñu néew ñoo xam ne ñoo fa nangoo des jamono jooju Xaalid ibnul Waliid jàmbaar islam jooju nga xam ne lim liggéeyal diine kenn xamul tool jamono jooju mu ngi ci yéefee boobu dugub ci lislaam Xaalid bi mu gisee ne ñi nekkoon ci Uhud wàcc ne ña ngay dawalee màng ma moom it mu jaar ak gaay mi ca gannaaw ñëw yéeg ñoom it Uhud te xam nga xeex feetu ku la tiim rek ku la tiim moo la man ku la tiim mun la mu ngoog bi ñu gisee ne lu bari te ña taxawal Uhud wàcc nañ ña ngay lijjanti mbirum àdduna ma ñoom it jaar ci gannaaw ñëw yéeg waaw te bu yéegee gañe la bi ñu yéegee nag fa la musiba bu amee foofu la musiba bi amee kon ñu tegagum loxo foofu loxo oustaz macha allah tey ñu ngi Uhud xare Uhud muy xare bu ama am solo képp ku dem ba Màkka foog ñu yóbbu la fa nga dem visite fa muy place boo xam ne dañ fa gañe woon jullit yi macha allah yëpp rek di féddali njàmbaari lislaam ji di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di féddali xeex bu mu xeex balaa jullit yi di am tey asadu an laa ilaaha illallah asadu anna Muhammad rasulullah muy loo xamante ni wax digg fa yàlla boo demee ba Màkka gis fam jaar li nga xam ne tey ku julli war nga koo santa ku julli war nga koo gërëm te tey ma dal li bàyyi oustaz Moro Kànnaa ji moom tam mu dal di ñëw ak ñun ci kàllaamay Manding oustaz xare Uhud mu ngi noonu alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah soxna Amina ila bundañum kummata baak wala mo ghazwatu Uhud pour ka akaca bawo fenna me yalon ko alhamdulillah misilmol la history la kete je womo kulete me yalon ko kummata baak yo ñim bebe kuwol la kono mene yalon ko misilmol ñante lon nale ñin kam man salon kila sallallahu alayhi wa sallam ana la saybol tambita problème ol mel la duniya balwo kono yo bawo duniya balwo atemu ni diyale tan ni kuya wato dole ye kuje ñala men diyate wato dole fana ye kuje ñala me yalon ko man diye yo ñin Uhud kelo ñin aku mata ba yo Allah subhanahu wa ta'ala atale kila yamari sallallahu alayhi wa sallam pour que da'wa ñin futandi ala la jamal ma men kere kila man tolte sallallahu alayhi wa sallam yo abe wol kono
uhudi keloo ñiŋ comme janniŋ uhudi keloo ñiŋ bi naa badiri keloo ñiŋ wo le folota badiri keloo ñiŋ kabiriŋ a keta misilimoolu ye kutu kafirolu la je ye faa ye batandi je baake alhamdulillah yo winta misilimoolu winta keloo ñiŋ to kabiri wo bota la doroŋ kafirolu fanaŋ lafita julu joo la ye pare ñaame ye a loŋ ko a semboo warta yo kabiri ye pare ala naata kilaa yamar sallallahu alayhi wa sallam pour ñiŋ kamma fanaŋ se i pare kafirolu kamma pour i se beŋ kotenke wolu be kela uhudi keloo ñiŋ yo ko Mustafa ye a fo ñaameŋ kilaa sallallahu alayhi wa sallam ate kuwo ku naa naata doroŋ janna be i miira la faŋo ye walla a be a fo la ñine ñanta ke la a ka sayiboolu sindi la niŋ ka kaca yo ñiŋ kamma ka sayiboolu ñandi i faŋol to ko a ye la miiroo kummayandi le yo bawo ite meŋ mu ñaatonkoo ti kuwo bee be itelu bulu niŋ a diyaata ye ite moo kacandi la i be a fo la ñiŋ doroŋ wo ye ke bari kilaa sallallahu alayhi wa sallam ko alla ye a yamar ñaameŋ wa amruhum shura baynahum kuwo kuwo naa naata doroŋ aniŋ sayiboolu ka sii le yo ye kaca kuwo ñiŋ na a la miiroo fa ye sayiboolu fanaŋ ñiniŋ ka i la miiroo la kila ye miiroo meŋ fo nuŋ wo lemu ñiŋ ti ko pour ka madina saatee ñiŋ ka sansaŋ pour kafiroolu ka naa duŋ jee niŋ i naata ye attaque bari sayiboolu ye meŋ je wo lemu ñiŋ ti ko hani ntolu ŋa je le ko ŋa fintiŋ ŋa benduŋ uhudi bere konkoo ñiŋ to niŋ ye kele woto kila naata a la miiroo ñiŋ landi wo mu a la famma jio le ti aniŋ a la ñantoo a la ñaŋ a la sayiboolu to aniŋ ka a la sayiboolu fanaŋ kummaandi bawo niŋ kila ye miiroo fo sallallahu alaihi wa sallam wahyoo ka jiinaŋ meŋ kaŋ sallallahu alaihi wa sallam sayiboolu fanaŋ ye la miiroo fo kila ye miiroo landi a ye sayiboolu la miiroo taa wo ye a yitandi la ko famma jilaalu maata ñaato ka kendoolu maata woto ñiŋ mu ñaatonkoolu fanaŋ bee kaŋ wala daa le ti miŋ ye a loŋ ko a warata baake ite meŋ mu ñaatonkoo ti ka naa fo ko nte ŋa meŋ fo doroŋ wolu be ke la waato doolu bee kooma niŋ ye miiroo doo samba naŋ i fanaŋ ñanta miiroo ñiŋ taa la kabiriŋ i bee naata kambe wo lemu ñiŋ ti pour ka finti ka taa uhudi keloo bere konkoo ñiŋ to pour ka kafiroolu be ñooyaa jee ke kelendi jee yo wo ko la kiila la kafoo kono kafoolu doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i la limaaniyaalu maŋ banbaŋ naafikeya be sondomoo kono wolu naata kiilaa janfa fintiriŋ koo la pour ka taa kele dulaa to i naata muruu kooma meŋ taata fo moo 700 ñoŋ wo fanaŋ ka meŋ yitandi wo lemu ñiŋ ti ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ i se ñiŋ loŋ ko kafu wo kafu a ye moo kuruŋo soto bari kafoo la moo kuruŋ soto wo maa yitandi ko kafoo ñiŋ mu kuruŋ kafoo le melu bee la kuruyaa la je wolu lemu moo kuruŋolu ti i se doolu je mennu ye a loŋ ko niŋ porobilemu kiliŋ fintita misilime kafoolu la karoo la meŋ be ko usaasoolu i se usaasoolu taa ye bee busa wo busoo ñiŋ i se doolu je mennu ye a loŋ ko niŋ porobilemu kiliŋ fintita imaamoolu la karoo la i se imaamoolu taa ye bee busa wo busoo ñiŋ kiilaa la kafoo ate lemu kayiroo kafoo be kayiramaata bari wo kafoo ñiŋ maŋ tanka moo kuruŋolu la daamento kafu jamaalu bi jee meŋ be tanka la moo kuruŋolu la kafu ti jee woto ñiŋ bee mu mu ne ti ñiŋ bee ka wala daa le yitandi ntolu misilimoolu la ñiŋ kamma nse loo noo tooñaa kaŋ i se a je ko na duniyaa baluwo a se ke kayiroo ti laakira i siyaata wo kafiroolu mennu ye a loŋ ko naafikoolu mennu ye a loŋ ko i farasita kiilaa bala sallallahu alaihi wa sallam waatoo la waatoo meŋ ye a loŋ ko kiilaa be hataa jiriŋ i la pour ñiŋ kamma i se kafo a ma pour ka kafiroolu kelandi i bee bota kiilaa bala meŋ taata fo moo 700 ñoŋ wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko jikilatee baa lemu janfaa baa lemu i meŋ ke kiilaa la sallallahu alaihi wa sallam yo butuŋ kabiri wo keta hani wo ñaa wo ñaa kiilaa ma muruu koŋ ñiŋ mu misilimoolu fanaŋ bee ye wala daa le ti niŋ i be tooñaa siloo kaŋ hani niŋ i kiideeta jee tuwo so tooñaa ñiŋ kaŋ kiilaa fanaŋ maa fo saayiboo la woto ali ŋa muruu ŋa keloo bayi de bari hani i kontineeta ka taa keloo la bawo moolu mennu ye a loŋ ko i botee bala walla limaaniyaa maŋ sahayaa
andi malla ala la fana nafikol la muyti bar mella ta kila la doyata nyaawnya kafirol siate te nyaawnya kila ko al ngawakil enin kila ta tanyo fe yo keloni ku jamaala ba kono alaka hadama dungol karande hadama duniya baluwo keñal ko duniya baluwo mo fennete me alon ko itata tara balulen yafu ko itala ko diate te niyoy bawo itama misil molata ko diate niyoy ku woku itala ftala wala nyanta kala hani du alaman duniya daw kamol karande fananko moome yalon ko itolle mo alala jonkendolde itolle mo alala sutena jongolde itolle fiseyata mol beeti ni ko yakol soto le bata ko soto ni duniya balo ko ni wala ni ko yakol ni bata ko soto ni duniya balo ko non tol dum tol mom manke annabi mode manke kilala manke alala kilala ya molde dum mo don fa nyanta yilla la ko la mem bata ko wolde anen ni ko yakol kila sallallahu alaihi wasallam kabrin anen kafirole keloñin commencé kila ya marodi ay mol men kala beñobe mel bloco na ko le sele wodi konkoñin santo kantum konkoñin koma ma fangola wala konkoñin karadola kafir kafo dolle bije meye nyaton kay ka fami ko Khalid bin Walid jannabe tubila ka kemisil mode anala kafo wol nyin kamma wol be loren pour sojarol men yalon ko yi londi pour ka c'est que kafirol saf sojarol te nyin kamma pour finance cham sotno kana misil mol attaque kila wadalil sabu kamala kila e kala tiyol londi jana pour sojarol kama mel be loren konkola o karado nyina pour ning wol nata pour kana attaque ke dron e to be loren konko santo saje se stop nin kalola se bun kalola min kama ila ita futano la misil mol ma mel be duma be keloka be keloka wala ya katala fo e kafirol ka gagner commence ta ke gagner fo kafirol fanal commence ta pour ka borkata say problème woni nata jel say ñun mel yalon ko ibe konko santo kabre nyaay misil mol je be kafirol bayndika ibe kelola fenkol takan kelola nafulo takan ko kafirol kel fenkol mel fay sanol to anim fenko ton men yalon ko abe misil mol nafala misil mol be ol no me bato monka ñin dol mel yalon ko ibe konko santo kila e londi ja ko al kana boje hannin aliyaje ko be kafirol win kanal kana boje walla hannale kafirol je ibn kuntun kanne ibn fakan al kana boje inata kila ya maro soso ala ka fa walla ko subhanahu wa ta'ala ka kila man tol dandala baba falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim ala ko mol se haklo to baken tol kila man tol men yalon ko ka wali ñu aro ko kila la amaro sallallahu alaihi wasallam ñen kama fitno kanal soto na dunya baloto wala yakkan kato en soto me yalon ko be dimindim baake kabru woketa dron say mo dantan e ko le tuta je dol ko mo sey men tuta sant o tol be jita e be ko jande be nafulo bannan ko wala na adama do nyanta hakilo la baake nafulo fana ni koy ba no mala no ma nya do bije abe kele dunya balo wala problème ta e kela kra wo kelo ni mosa fa nafulo la yatinya anin kila la yamaro ka soso sallallahu alaihi wasallam kabri mo keta dron say meltuta sando wolde ñin dol wo kafir ka fo membe lorin konkola karado ñina ni wol nata say wol yalla nako ni musa o meltuta koma say baajala ko wolde dol stop la mo kale bun wol nala mol nata wol ñama say misil mol be borkan kafirol noma kal bun wol nala mol nata finde misil mol koma atra ñin dol wol e joramol belande say be na ful tombongol inata wol ñama ke fafa la say ñin dol me fanal be borkan kabro ya joko kal dum wol bina kana misil mol fa kan sa ro fanal lote ñatale sa kam de ka misil mol ta ye soram dol be ñatale wala kafiro dol be ñatale wala dol be koma say be fa fa wala Allahu akbar o kelo ni akata kala de me alon ko ani ko ya warta ba misil mol kan kila sallallahu alaihi wasallam afandi ma Hamza me alon ko akata
jatoti kiila sallallahu alaihi wasallam ka fasa badiya kan ka fasa dino kan ada fana keta sedi frete wo kelo nyinato anata ke kiila ni ko ya ko bade bare hadamadiya la hadamadiya la baluwo be wala nyam ko ala fa ya fa nyame ko aka jarabo la mo kendol kanne min kama ase karandi dunya baluwo la tanya nyina yo wala mo kumo demande o tembe man fala kuma dol be nyaato wa sallallahu wa sallam ala nabina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baraka baka oustaz waxtaan wi am na solo xare Uhud di xare bu am solo dégg naa nag bi gars yi di gañee gars yi dal di fête ñu bari gaañu dañ foogoon ne sallallahu alayhi wasallam dafa dee waaw dégg naa foofu nag man nag foofu nag mooy fi nga xam ne moom a xaar parce que ñun biñ demee ni am na ku ko doon nettali pas suñ kiñ àndaloon ñun waaye beneen sénégalais bu fasaa sax mu ngi ko doon nettali mu ne foofu nga gisee njàmbaari sallallahu alayhi wa sallam foofu ngay gisee dooleem fi mu feeñee ne deewuma ngeen continuer leen programme bi moom yéen a ma ci gën a xam dara man moom dama dégloo rek bi yoon moom masha Allah waaye gis naa daal story la bu am solo bu neex laa wax ni nag ki ko doon expliquer keroog mu ngi expliquer lu am dalil xaal bi ba mel ni moom mu ci biir xale comme li nga wax noonu moo ci nekk yeneen yi waaw fu nga gis njàmbaaram li suñ ko bàyyee rek danañ gis njeexit yi dëgg la danañ gis ngaañ ñi nga xam ne moom lay def bi mu ne gars yi toog leen ci montagne ba leen wàcc bi gisee ne jullit ñi ñoo gañee jamono yi ñu toll ñu ne xare bi jeex na jël suñuy wàcc jël suñuy wàll waaye yéeféer yi ñëw mën a leen jamono ji xare boobu noonu wax nañ ne rey nañ ci jullit ñi lu toll ci juróom-ñaar fukki jullit jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk non rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk ko juróom-ñaar fukk loolu bi mu xewee ba tey ci biir xeex bi comme ni nga wax xibaar jóg nañu ne rey nañ Yonent bi alayhi salaatu wa salaam génn àdduna foofu la siiwal xabaar bu nekkul dëgg bu nekkul dëgg li mën a yàq dëgg la surtout nag buñ toll ci jamono yoo xam ne jamono difficile la nit ñi dañu war a moytu bu baax a baax ci xibaar yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale bi ñu waxee ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam génn na àdduna xale bi rey nañ ko ñu bëri dafa am ñoo xam ne dañu doon discourage waaw parce que dañuy jëloon diina takk ko ci kenn nit moo tax diina bëggul nga jël diina tënka ko ci kenn tënk ko ci kenn waaw bu ko tënka parce que boo ko tënkee ci kenn dafa mel ni kooku bu génnee àdduna diina day def dafaa fay waaw dëgg la moo tax biñ ne Yonent bi faatu na ñenn ñi mu xaw leen a jaxase ñenn ñi sax dem bay bëgg a caalit alquran wàcc wa ma muhammadun illa rasul muhammad mii yonentu dong la nekkul lu dul aw yonentu dëgg la qad xalat min qablihi rusul balaa mu ñëw am na yonentu yu ko fi jiitu woon afa in maata bu dee aw qutila wala ñu rey ko in qalabtum ala aqaabikum da ngeen di delluwaat ginnaaw doon ay yéeféer ndax day mel ni kon moom yéen moom ngeen doon jàmm waaw kon moom ngeen dëgg la moo tax ngeen nekk ci diine ji yàlla dëgg la kon su génnee àdduna da ngeen di génn ci diine ji yàlla ne nag wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra llaha shay'an dëgg la ku dee la gannaaw génn ci diine ji doo lor yàlla dara wa sayajzi llaahu shaakiriin ñi sant muñ continuer ci diine yàlla dina leen fay kon diine ji nit ki danga koy def ngir yàlla moo tax Abubakar ca dégg dinaam bi Yonent bi génne àdduna dafa taxaw wax leen wax ju leer man kaana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad maat ku doon jaamu Muhammad dëgg la xamal ne sa yàlla ji dee na ndeysaan ñàkk nga yàlla yaa ko doon jaamu yàlla waaye wa man kaana ya'budu llaha fa inna llaha hayyun laa yamuut koo xam ne yàlla nga doon jaamu yàlla mu ngi fi day dund ba faw te du fi jóge mukk masha allah kon xabaar bu wérul loolu lay def ci jamono yi fitna surtout bu ñu nekkee ci jamono yi difu ko dëgg la waaye jullit ñi li leen dal métti na parce que rey na ci ñoom juróom-ñaar fukk dëgg la ba ñu commencé di laaj seen boobu waa ñin loolu lii nu mu ñu mën a dalee dëgg la ñàkk a dégg yàlla wax ne wa laqad sadaqakumullahu wa'da yàlla lim leen digoon defal na leen ko doon dëgg la istahussunahum bi idni jamono ji nga xam ne yéen a ngi xeex ci ndigalul yàlla naka victoire ñëw na parce que biñ commencé dañuy tënku ci ndigal biñ commencé xare bi dañuy tënku ci ndigal waaw ndigalu yàlla ak yonentum
ñii sànni ñi yem leen fañ war a taxaw ñeneen ñi jël ku ñu nekk fañ la tegloo fañ la toogloo nga toog fa. nga toog fa. yàlla jox leen victoire ci commencement bi. waaye bi ñu demee ba victoire bi commencé ñëw la leen yàlla ko yonentum digaloon ñi commencé ko wàcc yàlla tamit wan leen ne leen bu ngeen mooyee yéen ndigal yàlla. da ngeen gis conséquences yi. dëgg la. hatta idaa fashiltum wa tanaza'tum fil amri. dëgg la. wa asaytum min ba'di ma araakum maa tuhibbuun. dëgg la. li tax ngeen féel mu ngeen bu ngeen demee ba commencé xëccoo ñi naan nañ dem jële suñu wàll ci koom ma. ñi naan nañ di waaw bàyyi fa la leen taxoon a jóg. ngeen commencé di werante di xëccoo. dëgg la. wa asaytum min ba'di ma araakum maa tuhibbuun. bi ngeen gisee li ngeen bëgg muy koom-koomu àdduna. ngeen bàyyi ndigal yi. dëgg la moo leen indi. fii nag yàlla yar leen benn yar boo xam ne mbooloo mu ne war nañ ko bàyyi xel. saxaaba yi ak ñi ànd ñoom yàlla mu ne leen minkum man yuridu dunya. am na ci yéen ñoo xam ne ñu bëgg àdduna lañ. dëgg la. am na ci yéen ñoo xam ne ñu bëgg àdduna lañ. fii yàlla ñan lay waxal ñi ànd ak yonentu. sallallahu alayhi wa sallam. wa minkum man yuridu al-aaxira am na ci yéen ñu bëgg àllaaxira. imagine ñoo xam ne ñi ngi dund ak yonentu di toog moom yàlla ne leen yéen am na ci yéen ñoo xam ne ñu bëgg àdduna lañ. wallaahi waa léegi ñun nag. wax dëgg yàlla ñoom a gisuñ ko dégguñ ko. ñun ci suñu biir est-ce que amul est-ce que sax da ngay xam ne su fekkee ñoo am ci ñun ñoo xam ne ñu bëgg àdduna lañ. asamaan ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci àxiru zaman. wallaahi azim. loolu mu ngi ci suñu biir. fees ci del. kon nit nga xam ne li ñoo wane ak li ca ne du da ngay benn. góorgóorlu bu baax di bàyyi sa xel ci xam ne. àdduna. yàlla daf ko bind ngir jullit ñi waaye nag dafa am utiin. dafa am yoon boo koy jaaree am na yoon boo ko jaaree rek. mën na yàq sa àdduna waaye mën na yàq sa àllaaxira. jërëjëf oustaz. kon xare baa ngi noonu. li leen na la ci parce que. yëpp xajut ci benn jotaay. dëgg la xajut ci. waaye daal liñ ci mën a jàngee mooy kilifa. bu doyloo sa xalaat. ñi nga xam ne jàpp nga ne ñii ñoo nekk ci sa ron wala boog ki jàpp ne sax moo gën a suufi déglul xalaatam. amaana xalaat bi gën a jub pour ñu def mbir mi. ki gën a suufi ci kër gi. wala ci compagnie bi. mën naa jóge ci moom. wala ci réew mi. xalaat bi tax réew mi du suux ñu mucc. kooku moo yor xalaat bi. dëgg la déglu ko. dëgg la yow kilifa suñu waxee. nga gis ne ñi ànd ak yow ñi gën a suufee ñoo yor xalaat bu jub bi. amalu mat ak wàccee sa bopp jël seen xalaat. macha allah oustaz. loolu bokk na ci liñ ci jàngee bokk na ci lu am solo liñ ci jàngee mooy. am yar suñ diisooyee ba ne lii la. ñu joxe ndigal def leen nii def leen nii def leen nii nañ tënk suñu bopp ci lañ joxe comme ay ndigal. ñu tënku ci. kon lii leen na la ci loo xam ne mën nañ ko jàngee ci xare bi. gudd na waaye dañuy tënk foofu noonu incha allah ba beneen jotaay. di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp. lu ci jub ci yàlla la. lu ci dëng ci suñu xam-xam bu gàtt ak suñuy matal yi ci la amee. waaye lu gën a rafet rek lañ amoon. ñoo ngi leen tàggu di leen jox dox daje incha allah ci beneen jotaay bu ci yàlla àndee. di sant ñi nga xam ne ñoo laa bokkal jotaay bi oustaz Moro soxna Ami. sama caméraman bi. waaye di sant yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun saa su ne di ñu seetaan di ñu safoo di leen ñaanal yàlla fi ngeen mënte nekk yàlla na yàlla yokk leen sàmm leen te defal leen sutura ak tawfiq. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu oustaz Moustapha kàddu yi rafet naa xare Uxud ngi noonu tey fa lañ nekkoon lu gudda la nag waaye dañ ci cos tuuti rek parce que waxtu wi du la ko may ni nga ko buggee pour nga amee ko waaye incha allah rabbi dinañ bugg di ko jekkali ci yeneen i programme ci kàttani yàlla ak mbaaxam ñu bàyyi oustaz Moro Kanaaj moom tamit mu dal di ñëw second phase bi ci xare Uxud dal di tàggoo bisimilah oustaz. alhamdulillah soxna Amina comme loota daamen walam ñinde ko kiila sallallahu alayhi wa sallam ay ni kuya bala soto anala saybolu uhudu keloo ñin to keloo ñin laban ñaañin a foloo ñaañin ñi ñaata bara laban ñaañin a naata mane bul yo me yamane ndi buloo kono wala mi yamar soso woto misilmol be se hakkilo to yamar soso to yamar nabota ala kan ala la karola kana misilmol kan misa kummayandi abe wala ñama fanan kiila sallallahu alayhi wa sallam naye moolu yamar fewo fen na doron salon kon na kayro doron wala bi jee nga bula a kiila fana na yamaro nooma kandon kiila la yamaro ka nooma wo mo ala faŋo noomo la di subhanahu wa ta'ala abe wala ñama kabirin kelo ñintata fo a labandulama faŋo la yo kibaro nata finti kayitandi ko kiila faŋo beleta le sallallahu alayhi wa sallam yo wo mu kibar le ti me ye a lon ko fe kibaro le mo manke toña kibar
alhamdulillah rabbil alamin kila sallallahu alaihi wasallam anata itandi ko ka fam findinde ko adamu molete me alon ka balori na ma fa kabro kibaro nyim findita janni ba fahamla ko kila be balori ne misilme jama be je men alon ko alhamdulillah lam futa dol be je muruta koma dol be je wolman na kelo continue no ko tanke wo fana nata tras kafiro ni sembo be walin kam andi be fakam fana fana nata kelo ni manen wala mu ñinde ko wakam mol karandi men na wala mu ñi social media men bi je mol se hakloto je fe kibarol men yalon koy manke toñate ke findindi mol ye ka mol la hakilo ni manendi ka mol la miralol manendi o mu kulati me yalon ko kabrin kila jamano ay toro ke misil mol la anno hanka bi nimme be continue kam wala isalon ko be misil mol be tora kanne andu be society batande kan be dunia mol batande ka be sate fana be batande ka oto se hakilo to sifaro kila sallallahu alaihi wasallam kabri nga fayi tande ko amang fa aba balorin ne woto ko la mo misil mol dol fanal be je nata lo mo fula simola ye tesiri ko tanke pour ka kelo ni continent di bare ata no kelo ni nata tinyay bloko no ye momen faaje ata dal fa mo taworo la ñom ko tari ko dol ya sambana ñame o mu kulati me alon ko misil me jama e fota wala ni ala je yo wo ko ni nata ke ñama me alon ko maneta baake abo ñaton ko men yalon ko e fa kilala badumol be kono dol bi je kilala kanuntel be kono dol bi jala alfal be kono memo hamza te me yalon ko kila fande mal mata andum abo loren kila e lo ñala me yalon ko warta baake yo badumol ñin kam wol karandi menna wala mu ñinti ko sen hakiloto e na dunya balwoto mo womo ni be sobe asiloka me ye karande o sobe ani na kete famalati ba kete karmo malati sayamu fennati me alon ko abe hadama dum bela kunna kana fo ko ndebe jikirin karla la benna misil me adenna mo kilinna la aketa kilati ba aketa mo mote amanke fende me alon ko men betar misil mo dam malati misil mo ka jamal bat wala mo alati subhanahu wa ta'ala ñin dolu wol mun ñe sababu ñi malati na alfalto men en karandi wala karmolto ni wolde balori nga be sobe asilo men kan continue ala be kala ko mel la fanan dino londoto anin dino la barol to anin dino la nyatata ko to nga continue ala mol kana ila ko dem mo kilina ni ila ko dem mo kilina don isal ngoni mo mari bote nyato do sa ila ko be murula ko mal o ka mol karande wala na Allah subhanahu wa ta'ala ay misil mol dandala ako muhammad amanke fewo fendi fo ala kila mene a me yalon ko muhammad kila dol ya saban wol tata saya wol soto tata ako nim muhammad fata walla ya fatul be murula ko mo ba al ko mo ba ako bal na muruta al ko ma fana alma ala tora fewo fenna allah subhanahu wa ta'ala wo man fo jongol la mel ba batula malaikol bi jeel men yalon ko wala do ko manke fo fende foka albat da fen ko tangol bi jeel men yalon ko hadama dungol mo wollon bari wol man wala do ko manke fo fende foka albat subhanahu wa ta'ala ala la da fen fula dama pet wala ka hani ka soso wala mo hadama dungol ni jinol hani ni da fen ko tangol men yalon ko ke jenna balo ko no kunolu anen da fen ko tangol be mo albatul alet wala na ala ko subhanahu wa ta'ala na muruta koma albatoto ala la koto alma ala tora fenna bara toro be la atol hadama de wala fanka yo kelo nyin nata kumfa wala nyama comme wato ni banta topi ko ni nin komba be fala wato ni konon ta bandano ba wato ni sotia ta topi ko ni jamfata bare alhamdulillah rabbil alamin na do man do man fajeta be ala danna subhanahu wa ta'ala fasakem be na fati dunya jam anin alqiyam la lo sini be ala danna fana subhanahu wa ta'ala fa ala se baraka ke foundation o nyindo wa foundation o nyibe lori men kama wala muka muslimi akidimandi ka muslimo kidimandi ka alquran o kidimandi anin alquran dum kelo ana karande kiral anin jama walu watine so findi ka kaspa de jama wala pour nyen kama di bo kana do jama kon jama wala kana fo kaspa wala isa kare alhamdulillah wadanol ke ka yus kaspa wanyina sallondol kala alhamdulillah almamoli yala sal sorol karanga woto foundation o nyi mosa duwa e kayro dronna be mol fanal be so sondila
mo yalon ko fembe bulo kono elafta dila alala subhanahu wa ta'ala pour musulmol se munafala foundation ni felanding abelore musulmol le abelore alala dinole abelore alala alquranole ani alala jamaol mbe sakata momo fo fen soto asiata doyata man jutu fenna be ala dana subhanahu wa ta'ala fa ala sa sone andimbe be ala dana fa subhanahu wa ta'ala man kallamo fa ala sen ni beden barajo nyinna asakembe na fatu dunia jani alkamalo sinin benna cameraman o fana kondon nambe duwala fana ila Fulbe TV ni fa sa nyaato takije ala baraka kije wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad baraka bake wala sallallahu alayhi wa sallam baraka bake oustaz waxtaan bi am na solo lool te neexoon na te nag ñu ne lool nag am xare Uhud muy woon di xare bu ama am solo di xare boo xam ne daw na yaram tamit waaye nag ba tey rek ñu sante ko yàlla jullee ko ci yonent bi dal di ko kañee rek dal di ko gën a sante suñu jàmbaari lislaam ji di sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne def na lu nekk pour lislaam taxaw ñuy sant nag ñi nga xam ne ñoo toppa saa yi nekk di ñu bàyyi xel di waxati rek ba tey Al Insaan Foundation ñu ñoo leen di isil waxtaane taxawu daara ajuma bu nekk di leen wanati rek ne Al Insaan Foundation moom dara tax koo jóg lu dul rek jàppalante daara yi jàppalante néew doole yi jàppalante ak jumaa yi ci cash power di fàttali rek képp koo xamante ne dimbalante ñor na la yàlla xeebut éemut lépp loo am bokkul looy sa suñ 3970794 bi dinañ ko jotali ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi koy yelloo ñu dal di waxati rek jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen ñoo toppal ñu seetaan dal di ñaanal waa Fulbe TV ñi nga xam ne toujours ñoom ñooy bokk programme bi di leen ñaanal yokk ba yëg ko kii ngeen jàkkaarloo di Ami Mbub Thiam ñu ñoo leen indi doon waxtaani taxaw daara ba beneen ajuma insha allah ci waxtu wi jërë ngeen jëf وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير